إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi ñu topp fii ci Azahra TV ñu ngi leen di baax di am mbégte kontaan ci topp yi ngeen topp te mi ngi ñëwaat ak yéen seen beneen émission seen waxtaane sunu maam ju baax jooju di góor gu mag Cheikh Ahmed Sakhir Lo Daaray Koki ak Daaray Koki ñu présenté ànd ak Oustaz Mouhamadou Mokhtar Diop di borom xam-xam di jàngalekat waaye génne foofu ci Daaray Koki xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allah ñu doog a dugg ci waxtaan bi. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin warrahman amanna bihi wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar al-muttaqin wa ala jami'i anbiya'illahi wa mursalin. Sëñ Maxtaar ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu kilifa yu baax yi ak mboolem ñi nga xam dañuy topp ci chaîne bi ñuy wax Azahra TV xam ne bi ni chaîne Alxuraan Karim la di ziyaare ñëpp di jokk suñu nuyoo tamit ñu koy eggale Daaray Koki suñu sëriñ bu baax Mawlana Rabbina Alhaji Maxtaar Nallo xalifatu cheikh wa xaamilu nahjihi di ko ñaan yàlla wér ak fan gudd lool ak ñu koy jàppale ci daara ji ñoom Baye Fall Cheikh Ibrahim Lo Cheikh Fallou Kébé Cheikh Modou Farsi Cissé ak ñoo koy jàppale ñëpp rek ci liggéey ba yaan yàlla gën leen taxaw gën leen a sàmm ñu ngi nuyu tamit suñu secrétaire général docteur Massamba Diop ak ñu koy jàppale ci liggéey bi ñëpp di bokkal ñëpp rek di ñaan yàlla eggale ci bis boobu ñu waaj nga xam ne bi leen 9 décembre xam naa dañ ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz xam naa suñu premier laaj bëggoon nañu xam kan mooy Cheikh Ahmed Sakhir Lo. waaw Cheikh Ahmed Sakhir Lo de xam naa ne jaamu yàlla la bu yàlla feeñal ci jamono ngir mu dellu si waat fi ci yoon ñu ko mën ma définir daal mu bokk ci famille bu baax famille bu tedd famille boo xamante ne bii famille alxuraan la ndax loo cosaan moom mooy allawxu ñu tekk alluwa bi ngeen xamee woon nag fu ñu jëm ak lañ mën def nekk ñu ngir seen alluwa di jàng alxuraan bi ne alluwa rek mooy jàng alxuraan di ko jàngale foofu sax boobu la bokk ba way jëm di maam Jaay Lo ak maam Fadja di ñaari jaami yàlla yoo xamante ne bii ñu sawoon sàpp yàlla bu bëgg alxuraan karim maam Ahmed Sakhir Lo foofu la soqeekoo waaye moom tamit di nit ko xamante ne bii yitte parce que way jëm dañoo teel a làqu waaye ak yitte boppam tax na fa mu war a jaar fi doomu soxna war a jaar fépp jaar na fa dañu war a nekk ci moom ci xam-xam ci mbaax ci sell ci jub ci maandu nga xam bagage yi nga xamante ne ñu ko bëgg a wóotu yonent bi ci liggéey ci defar jaam yàlla yëpp mi ngi woon ci mi am na ko macha allah kooku daal moo xam ne ni nag mi ngi gën a àdduna ci ñoo xam ne 1900 ci ngeen melal ci wetu ñoom rek génn àdduna 1988 ci daara ci Koki kooku daal ñu gàttal ma Cheikh Ahmed Sakhir Lo xam nga Daaray Koki kañ lañ ko sos ak yan condition lañ ko sos. waaw Daaray Koki nag Cheikh Ahmed Sakhir Lo ba xam nga bi mu jàngee ba àlluwam bënn parce que góor gu baax boo xam ne bi ñuy son excellence Tafsir Mohamed Diouf nee na ma ancien ambassadeur nee na ma si Ahmed Sakhir Lo bokkoon na ci ñi ëpp xam-xam ci Sénégal maanaam ñi ëpp xam-xam ci Sénégal moom kenn la ci fi xam dafa bënnoon xam-xamam bënn ndaxoo bënn aarootam bënn lu xam bënn yëpp bënn bi mu jàngee ba ñëw tóolóom am Cheikh Ahmed Kabir may natt ko côté fu mu ko natt rek macha allah day rafet ku mënoon way na shaa'ir la woon boo xamante ne bii ci niveau bu kawe niveau académique bu kawe ci la ko waxee ne ko nag lii jàng ba xam ñëpp mën nañ ko waaye fi ñu rawante mooy ci la yonent ba nekkoon te mooy defar jaam yàlla yi foofu la ñëw nag kooku Daaray Koki 1939 fekk boobu tamit jamono jooju ku gëmul yàlla dëgg te wóolu ko doo mën a yëngatu xam taxawal ndax ñëwee 1939 rek ci la deuxième guerre mondiale jeex première guerre mondiale mi ngi woon 14-18 xale bi ci biir guerre mondiale bi ci lañu séddoo le monde musulman négociation Sykes-Picot
François Georges Picot ak Marc Saïsk kii teewal Angleterre kii teewal France ñu daggite le monde musulman séddoo ko lépp luy xam-xam lépp luy koom-koom administration lépp ñu nangu ko ju juniti fuqal ñu ko seen loxo juni desee ba ñu dara lu dul kii te du coono xiif metti naqar yooyu lañ dese première guerre mondiale bi jeex 1924 ñu laïciser le monde musulman de Jakarta à Tanja régime yëpp ñu daaneel ko pour l'islam daanaka fenn la des mooy diggante jàkk-jàkk armée ñu dund ci ay coono yu métti yëpp si ma saxee teg ci bëtam te léegi nag bi mu gisee loolu nag ak njàmbaar gi nekk ci moom ak fit wi nekk ci moom xale bi ne njàmbaar gi fit wi lu fam sosoo mooy gëm yàlla gëmoon yàlla te wóolu ko yaakaar ko wéeru ci moom xam-xam bi nekkoon ci moom saf sapp yoon ci Muhammad dama ana Muhammad yu loolu moo tax mu fës ko yéene jóg nag liggéey pour delloo si waat xeetu yoon ci Muhammad ci teddaange gi nekkoon ndax dañ ko nangu fokkal ñu ci ñoom fokkal ñu seen teddaange fokkal ñu seen liberté amuñu koom-koom ci lu nekk ci ñoom mooy feebar mooy ñàkk mooy xiif mooy sonn mooy jaaxle mooy réer pas-pas yu bon xilim tasaaroo foofu la si ma saxee lu pëlle doon jàmbaar yoo xamante ne bii ni wóoluwul ku yàlla wéeru ci yàlla gëm ko wóolu ko yaakaar ko taxawal nag ci biir lëndëm yooyu jëmale alafgaan de ku mën jàng lool ku mën jàng dafa wax ni saa yu ne kukkee yàlla ci ñeewanteem ci yërmandeem ci ngëneelam dana feeñal ak leer ba mu koy wax nag booba courant amagul ci wala ci wax yu bëri bëri buñ ci jublu woon buñ dee ba 4 du matin jëm 5 du matin ñi amoon sondeel taal ko ci timis ñi amoon lampe pétrole boobu day fekk sondeel yi jeex lampe pétrole lëndëm bi day kukk waaye lëndëm kooku day tegtal ne fajar gaa ngi ñëw te ba fajaree jant fekk lépp leer li mu bëgg wax mooy crise yi am na fu muy egg ci métti ci naqar yàlla dana intervenir intervention yàlla nag mooy day sekk jaamam bu baax bu sell mu dooleel ko dëgëral ko defal ko dëgër laay comme wala si ay yadaka bi nasri bil mu'minina génn ko mu defar yëf yi liñ mën a wax mooy jamono jooju ki yàlla feeñaloon ci jamono pour mu war a delloo si waat xeet yi ci mbaax delloo si leen ci jub delloo si leen ci maanute delloo si leen ci pas-pas yu wér delloo si waat alxuraan ji di liir kenn la muy Seex Ahmad Saxiir Lo jamono jooju 1939 moo dangay gis koy benn benn xasida naan yaa saa'ili an man bay qur'aani ngir gisatoo loolu bàyyi yalwaani yow may laaj alxuraan fan lay balle ndax gisatoo ci daal loolu bàyyi yalwaani jawaabu maa salta saaxi indi demal bëri si kokki moo la gindi tontu bi bu leer bi tontu sa laaj yooyu mooy demal kokki boo demee daa ma gis lu la gindi foofa tara ladi tasunnuhu fi naasi te fekk moo gën la laan ba naasi daa gis nit di ko bu tuuti lool nga xeet naan kii wala du fekk laan ba naasi mi bopp bi da ko gëndale mu ni daara ja mel noo xamante ne bi nii bu ñu tuub moom neen bi tabaxaati taal bi ak fees ba nañ ko tabaxaat daa fees del ak ay dong ba nañ ko étage sax lépp fees dong loolu si man Saxiir Lo feeñ nag yitteem yëpp mooy dellu comme na xam nga dinaan l'histoire se répète l'histoire dafay feeñ yoon ci almaat bi feeñ màkk ni mu meloon ak ni mu yàqoo woon nit ñi di lekkante ma ci kàddu gi nit di am doom di suul fala yàlla feeñal yoon ci Yàlla Muhammad même histoire moo moo répété Sénégal bi sama soxla di feeñ mu doyoon na war lool waaye yàlla feeñal ko mu jaar fa yonante ba jaaroon te mooy samp daara defar ay nit ndax ci nit dañuy commencé boo defaree nit defar penc mi baaxee adduna bi baax kon daal foofu 1939 rek mu taxawal lu mel ne daal Kokki ci nga xam ne kii jàmbaar dëgg la loolu sax jàmbaar mu nag waaye ku am ndimbal yàlla moom taxawal jamono rek macha allah ndax moo tax Abdou Diouf bu ñu ñëwee Kokki même bu ma tëj foofu 1983 Abdou Diouf dafa ñëw Kokki ba campagne bi mu ñëwee dugg ci daara ji Sëñ Saxiir Lo dafa amoon ku xamoon diplomatie la ku diplomate la woon ci gi dani kenn dong bu nekk fa nga toog di jàng kilifa mooy ñëw te ñun ay juliti suñu bokk na suñu jikko wàcce nit wàcc waayam kenn ku ne fa nga toog yor sa jukki di jàng sam njàng moom arrêté mais bu kilifa gi nii tëll ni ñëpp jóg taxaw bu Abdou Diouf nii tëll ci daara ji rek ñëpp jóg taxaw Abdou Diouf taxaw fu mu xool rek gis mboolem dong alxuraan ji di wiir
taatu garab yi ci kaw étage bi ci fu ne kër miin lépp xam nga lu mu wax dañu góor suñ bi de li mu song ba suñ li mu song ba daaneel ko bari na sëriñ ñi ko song daw waaw kon daal si parce que loolu gàttal mooy jàmbaar léegi Cheikh Ahmadou Sakhir Lo ba méthode la amoon ci jàngale ndax dañuy gis ni ñuy génne ay ambassadeur di génne ay sëñ daara di génne ay commerçant benn méthode bi si la amoon ba mën a génne ñu mel noonu ñëpp waaw moom xam naa njàngaleem daanu xam ana muhammadiyun man ko ne bu muhammadiyu la maanaam dafa ñëw rek xam naa ku yàlla baaxal xool yonent yàlla Muhammad mu tabaxawal saxaaba yi mu jël méthode boobu rek tabax dongay li njëkk réussir mooy al ilmu miraasul insaniyun mushtarak mooy ku doomi soxna amul waaw foo di ñaan doomi soxna rek man doomi soxna laa loolu nizaamu tabaqaat la jóge maanaam société bi ay classe la daam la ñu wooye supérieur am na ñoo les moyens am na ñoo les médiocres maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ca kaw ñoom dañoo war a jàng dañoo war a xam ca kaw ñooñu war a noom ak ñoo xam ne ñu xam baax na ak ñoo xam ne ñoo nekk ci poubelle bi dañ leen a war di war kon loolu société bi noonu la meloon sama sax bu ñëwee loolu du njëkk dindi wax ni doomu aadama loolu dafa war a xam ku ñu xamal mu xam ku ñu yar mu baax ku ñu jubbanti mu jub ku ñu teg ci yoon sàmm la encadré la nga dem loolu moo tax suñu boo xoolee suñu école yi dañuy defar xale bi mooy jàngale enseignement si ma saxi loolu nag moom juróom benn ko defar xale bi dana ko jàngal dana ko yar dana ko jubbanti dana ko tabax ba mu doon nit dana ko xamal ne xew dana ko aar maanaam enseignement éducation formation information encadrement et protection yëpp da ko defal xale bi xam nga kooku boobu fu ko defee boo génnee da ngay mat foo dem fu nekk milieu ba la mu laaj pour nga mën a bokk ci mbir ma di doxal di jëriñu di jëriñe te doo gaañ kenn bagage yooyu da nekk ci yow loolu moom doon liggéey bu njëkk daal rek li ma wax mooy fii amul sant amul kiis fii ku tibb ku góorgóor rek ku góorgóor rek am yitte da nga duy ba dara parce que daara alxuraan ñeent lañ fi ñeent lañ ko ci daara ñeent yëpp na yàlla nee na maa ko yor sama loxo bi di ko séddale ci waxin nu ma neex xam-xam buy jëriñ xam-xam bi mooy yu'til hikmata man yasha ama yu'til hikmata faqad utiya xayran kasiiran nee na maa jox xam-xam ku ma neex waaye xam-xam bu wér bi jëriñ ku ko yàlla jox sa yu wudutul jeex li ci des mooy mbaax saxaaba yi ñu gën ci nit ñi yàlla nee na yàlla ko kuntum xayra ummatin waaye yàlla nee na ci alxuraan karim bu du woon a baaxu yàlla yërmandeem du ngeen baax walaakinna Allaaha yuzakki man yashaa yàlla na baax ko neex leeru dënn yahdi Allaahu nuurihi man yashaa sa xol bu laabee mboolem feebar yi gàllankoor nit yëpp dañ feebaru rëy feebaru ñaan feebaru soxor feebaru siis feebaru gis sa bopp feebar yoo xam ne xolu ma bu dañee sa dënn day leer foo ñu mu yàlla jëm fa li des nag mooy wërsëgu yàlla yarzuqu man yashaa wa rizqu rabbika xayrun wa abqaa gis nga ñeent yi ku dem daaree kokki toog si Ahmadou Sakhir Lo ba jógee fa tëdd yoo ci ba daayat ñaar moo la ko xañ biddante ak yàkkamti waaw ndax biddante tamit mooy ñàkk yitte waaye boo amee ndax yitte mooy ndam la ñuy doyee waaye boo amee yitte bayaa yàkkamti toog déglu ko ba mu yeewi la foo dem foo dem ko jëflante du la bàyyi ndax da ngay saf yëf yi kon moom daal ni mu doon njëkk a def mooy fexe ba nit ki xam boppam xam ni moom daa war a adduna bi dafa am rôle bu war a jouer en tant que nit yàlla daa am ay bagages yu def ci yow ni mu ko defee ci naar bi ni mu ko defee ci tubaab bi noonu la ko defee ci yow nit ku ñuul ki kon daa am rôle boo war a jouer ci defar nit daa am rôle boo war a jouer ci penc bi daa am rôle boo war a jouer ci développé adduna bi bari na ñu fa ñëw ñoo xam ne bi ni ba ñu jóge seen dëkk boobu bu ñuy seen dëkk ñu kokki ñu ñàkkoon soxla yi ndax dañ leen doon xool bu bët day waar lool nga baal ma ci kàddu gi sax la ñu laaj wax maanaam naa ci kàddu am ñoo xam ne ba ñëw day ñëw seen fañ defañ jógee dañu defoon tam dëmm xam nga dëmm moom Sénégal kuñ ko tam rek mooy ku néew doole ku fi amul ay mbokk waaye ba si ma sax la pare ñoom bañ delluwaat seen dëkk ba dañoo bokk ci ñu téye yëf ya di ko doxal ci côté yëpp nag ci niveau yëpp niveau xam-xam niveau mbaax niveau sell niveau kii waaw kon daal moom li mu njëkk def nit ki mooy nit ki xam boppam am confiance ci boppam am confiance ci yàlla xam ni moom daa war
taxaw daa war a taxaw ak fan loolu bàyyi fan la koy wax ak diin li man xaama da ngaa war a bokk ci ñi taxaw yow ambassadeur yonent nga am nga noo war a mel maanaam ñëw daa lay kokki mu mën a waxaat koo ci képpal si ma saxi loolu mooy juddiwaat juddi bu bees war a tabaxaat saw yaram min ruuxil kamaal maga maanaam sinaatu al jism min ruuxil kamaal al jism alladi sunia min ruuxil kamaal laa yataafan ruuxul kamaal huwa al quran al karim bu ñu dee tabaxaat benn tabaxee boo xamante ne bi nii bu gën a kii ci ñetti façon nag tabax sa pas-pas yatlu alayhim ayatika jàngal alquran ba mu jàng wér jàngal la xam-xam bi ngay jëfee alquran karim waaye tazkiya mooy feebar yi lay gàllankoor purification mu dindi ko ba nga xamante ni yow boo déparé seytaan du jot ci yow kooku daal mooy sama sax moom ban relation la amoon ak kilifa diine yi fi nekk ñu fi bokk na nekk waaw kilifa diine yi bëree dafa am na ñoo xam dafa jaala ñoom ci daara comme suñu alpha suñu xalifa ñu amoon nañ bokk liggéey bi nekk ci liggéey bi mu jiite ko wooy gërëm suñu alpha dafa bokkoon ak nekk si ma saxiloo ci suñu moo faa caane dégg nga foofu lañ fa la nga xamante si alpha naw ko lool sax ndeysaan bàyyi fa la mu ñuy nettali Moussa dafa yàgg ragal yàlla dafa amoon xam sa alwara dañuy wax wara sàmm nag lu kii la benn bis yéreem xotteeku mu ab puso pour war koo ñëw xoolal ragal yàlla gi am ko ne ko am na puso bu ma foroon fee daa ma jox la ko mu ne ko man nuru naa la kuy jëfandikoo luñ for waaw maanaam luñ for rek di ko jëfandikoo waaw maanaam ragal yàlla googu nekkoon ci moom ak maanu tegi ak sàmm gi moo taxoon ñu mu nekkoon ci daara ñu naw ko bu moo tax si bi mu ubbee daara suñu alpha jël njabootam yot ko suñ ma dikki dégg nga yot ko suñu xalifa doomam yëpp yaakaar naa ku dul suñu Abdou Seck bu cabe ku dul ma amari ma Seck caatan ma amari bi mu ñëw àdduna fekk suñu alpha làqu yaa ngi mokk alxuraan bi loxo suñu alpha Mouhamed Diouf Bargny te soo nekk sax day wax ni man joxoon nañ ma si ma saxilu ñaari fekk ma doog a gën a àdduna maanaam baayam bi mu nekkee si ma saxilu ci daara si ma saxilu daara da nekk moo amee doom danaa ko tudd yonent te yow mi yaa koy jàngal relation yooyu la amoon sëñ góor gi Ibrahima Diop jaar na ci moom ca Ndar góor gi Ibrahima Diop si laaj naag si moo ko jàngal nee na bi mu jàngee bala si ma saxilu nag ay téere may ko waaye si ma saxilu mi nekkoon ak moom ba nekk ki ci la yëkkati moom tamit ay téere ni ko lu ma sëriñ defaloon moom laa lay defal wala moo tax bu ñu wax suñu Omar Sy ci fin bi la bokk andoon dafa doomam Lamine Sy rahmatullahi alayhi waaw waa Tuubaa yi bëree kooku lañ mokk alxuraan karim ak sëñ Mutala xam nga ni am xam-xam ni mu jàmbaare moom Azhar yi doomam yu bëree ñoo fa nekkoon ñoo fa mokkale Sëriñ Saliou Mbacke donc suñu xarit Awa Ba xale bi nii moom tamit fa la mokkale alxuraan karim kokki ay rakkam yëpp dem sëñ Bas sëñ Imam Sa Mbacke sëñ Muhaymin ñoom yëpp fa mokk alxuraan karim bokk na ci sima saxi loo yaakaar naa boo demee amul kër diine gooy dem te doo fekk ña ngànk diine ja njabootam bokk ci canaba gi ñu bokk rek canaba yi nga xam yëpp imaam yi waaw boo demee canaba gi ñu nekk ni sëñ xarit bi ci imaam yi la bokk kokki la génne sëñ Seex rakkam ci imaam yi la bokk kokki la génne boo demee canaba Kajoor Pape Seck kon imaam la kokki la génne sëñ Taal imaam ratib ba kokki la génne sëñ xarit kokki la génne foo dem ñu ngi wax ni canaba walaa bën na ci kër diine yëpp foo dem daa fekk njabootam ndax ku mu paree ci yow da ngay nekk quelqu'un qui est consommable maanaam société bi ci boppam moom du la gën fokk ñu consommé la ndax xam ñu nekk ci yow ci mbaax ak ci xam-xam dañ la bàyyi ngay taxawaalu da ngay jëriñu di jëriñe te doo gaañ kenn waaw ñoom léegi façon njàngin ko kii ban façon njàngin lañ jàng xale bi day jàng ba mokkal alxuraan daal dem ci franco arabe waaw ba système boobu mooy moom sax daan wax naan ak jullit base xam-xam mooy mokkal alxuraan karim alxuraan ji nag yonent bi daf ko mokkaloon waaw ko yonent bi mokkal ko saxaabatul kaam nañ ko mokkaloon da ngay mokkal alxuraan karim ba noppi doog a dem ci système ñu njàng xam-xam bi imam Malik bi imam Shafii jógee Bagdad da jógee fële Bagdad waaw ñëw Égypte pour jàng ci moom ñu astaghfirullah ñu mën a war pour jàng ci moom fiqh bu ñëwee bu njëkk laaj mooy noo def ak alxuraan karim mu ne ko mokkal naa ko mu testé ko alxuraan bi mu test
forcé ko ci ko jàngal moo tax juróom-ñeenti fan daal di ko may aw fas ñoo ko yóbbu ne ko demal Égypte nga jàng al-fiqhul hanbali Ibn Abdil Birri nee na yoonu mag ñu baax ñi mooy asalaf seen yoon mooy mokka alxuraan ba noppi xifzul Qur'aan karim wa tafahumuhu mooy première jéego ci seen sax bu ñëw tamit yoon woowu la jaar da ngay jàngale alxuraan ba noppi doo ko jàng xam-xam bépp xam-xam nag bu ñuy jàngal ci Sénégal moo xam ci école publique yi na wala boog ñu koy tëral ci daara yi majalis yi wala boog ñu koy tëral ci école yi wala daara ko da fay jàng wala majalis yi suñu asi maxtaan naan loo daal maxtaan suñu sëriñ suñu wayju Mawlaana rabbina yàlla xafidahullah waraa jël na borom xam-xam bu mag boo xamante ne bi nii géej la teg ko ca jàkka ja ca jumaa ja di ko weer bu dee moo koy fay ngir lan bépp téere majalis boo ñëwee mu jàngal ko moo xam laxdari ba falaa iskaala wala ñu durée de ba shuara miraas lépp lu ñu tëral rek bayaan aaru lépp boo demee bay xaali ñag boo demee mu jàngal ko école ba tamit école ba ñu ngi jàngale lépp série yëpp fa am série L série S S1 S2 d'ailleurs ñoom sax ci bac bi résultat yi ñuy am daal ko kii amul ci Sénégal benn école bu koy am du Mariama Ba du Britannique Angleterre macha allah te bi jëlee leeral nag mooy semestre xillo bi muy ñëw samp daal ko kii leen sëriñ bi ko waxoon ne ko jàngaleen ngir yàlla moom xale bi ñoo koy yore lépp ñoo koy jàngal ñoo koy dundal ñoo koy faj seen bilaaj laal kenn dërëm ñun ñi fa doon jàngi waaye suñu wajur juróomi dërëm mosu koo joxe ba léegi juróomi dërëm mosu koo joxe lépp suñu bee ko yore moo lay jàngal moo lay faj moo lay dundal mooy lépp moom moo ko yore waaye nag bur soo mooy topp dama nga dem yemu bu sax waaye fa nga nekk di jàng toujours mu ngi lay contrôlé dafa xam sa njàng fu mu toll loolu bisee sax ba toog fu mu toll nii foo toll mi ngi lay bàyyi xel ñun ñi bu ñu amee problème dañuy téléphoné sëñ bi wala ñu dem fa sëñ bi nangam bala moo am jàmm sa problème de ñu dafa rek la moom macha allah kon loolu nag lu am solo la macha allah loolu la sëñ bi doon sëñ ma saxal ba dund te ba mu làkkoo tamit 1988 kam fa bàyyi muy doomam laaj waxtaan naa loo da koo doon lépp lu nekkul ci sëñ ba macha allah xam baa demee boo ñëwee da nga fekk sax lu ko raw mu nekk si waxtaan naa loo mbaax ga yërmande ga maandu ja xër ga jax tàkk ci yàlla nee na amuñu benn soxla bu daara ji xale yi jàng baax sell ñëw ku fi jóge rek seetaan bi jot ci yow loolu mooy suñu yitte waaw macha allah ñu gis ni kooki am na benn journée bu mag boo xam ne ñu ngi koy waajal journée boobu lu ko tax a jóg waaw journée boobu mooy li ma la wax xam nga daane kooki tamit fi mu toll jamono ay moyen la laaj liggéey ay moyen xam nga daara joo xamante ne bi ni 4 900 maanaam 5000 yu manqué fukk nangam 5000 4980 nangam ay dong la ñoom ñoo fa ne dégg nga 5000 dong rek par exemple 5000 dong te yaa ñu dara seen mbir mi ngi fay ci courant ay millions seen añ seen reer seen ndekki seen faj seen lépp mu ko yore loolu diis na te daara ji nañu bëgg dëgg mu doxee na des na ndax mooy te jamono ay moyen lépp xaalis la jar moo tax bi nga xamante ne bi nii si bi mos nañ koo laaj ndeysaan laa lay ne ko sa gannaaw ka moo yor daara ji mu ne sama donge yi daana wax naan ku ma dimbali gaaw balaa sama donge yi màgg loolu moo tax bi nga xamante ne bi nag donge yi màgg nañ ñun dañuy wut ay ndimbal kenn ku ne lu waay man lu waay am lu nit mën a jëfandikoo nañ ko dajale buñ demee jox ko sëñ bi dimbali ko dañ ko jox du doon dara bala moo am ñaari semaine ñetti semaine bu jeex tàkk ndax waaye ñun yëg nañ ni am na lu ñu war daale ko loo xamante ne nii mënuñu ko def kon nagam bor boo xam mënoo ko fay nag loo for rek tàbbal ca loolu la moo tax bis boobu duñu ko journée de solidarité la dañ ci woo julliti yàlla yi ndax barab ba nga ne barabu yàlla la képp ko xam bëgg ngaa dawal aw yiw waxam bu duggee ba nga fekk fa dama daaree kokki journée bi kañ la journée bi mi ngi am le 29 décembre dimanche 29 décembre lay am ñëpp daal secteur yi bari na fi am nañ secteur boo xam ne suñu mbokk Cheikh moom moo dëggee seen daara moo ko jiite lu waay am rek lu waay am dégg nga boobu ñu ko dajale buñ demee jox ko seen bi ak lépp ñu mën a jëfandikoo ko
am yére ko am ay garab ndax am hôpital boo xamante ne garab yi suñ dañ koy jënd kon lu waaye am loo xam ne loolu ñu mën a joxe suñ bëri ay téere ñu mën a jànge dégg nga lépp bari lañ bi dégg wax suñu loolu mooy journée bi loolu daal mooy association boo xamante ne nii ñi génne daale kokki ñoom ñoo ko taxawal day dajale seen dimbal di wax nit ñi daale kokki den woo ci yiw woowu luñ ci am rek buñ demee joxe ko fi sabilillah te ku joxe daale kokki te yàlla rek tax bala moo am weer da nga ne man kat yéex na maa joxe fii waaw ndax yàlla moom wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu te huwa khayru raziqin li nga joxe ci ak manque nga joxe ak ñàkk nga joxe yàlla nee na maa koy fulandi te man yàlla bu ma joxe na ma mat laa joxe kon ku joxe benn bala moo am weer da nga am benn boobu da nga juróom loo xamante ne waaw kon lu waay am rek ñu ngi ko yelwaan di yelwaan tamit ay allahumma ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ci chaîne bi di ngeen di yalwaan ñu mën a yóbbu daal bokki waaye di ngeen yalwaan tamit si ñi julli guddi ñi ñaan jàng alxuraan karim ngeen ñaan suñu waxtaan naa bu yàlla guddal fanam lool mooy ko wér ak bàyyi fallu ak ñu koy jàppale ñaanal daara ja ñaanal rajo Amar Sakhir Lo di ñaan nag doy nag am tamit dañuy ñaanal moom ñu ñaanal leen yàlla yi gën a yëkkati ay maqaamam ci xel li ñu ne gën a kawe ñaanal njaboot ko ñoom ñoo dama taxaw incha allah yan kàddu ngay tëjee waaye di am kontaan trop ci jotaay bi di am kontaan trop ci chaîne bi ak ñuy suivre di leen woo yéen ñëpp tamit le 29 décembre ci daara Koki incha allah ñu yaakaar dañuy jiitu ci yaakaar naa ne vendredi am nañ benn réunion lañ ci def incha allah te képp koo xamante ni tamit am nga loo bëgg a joxe kii bi chaîne bi dana am ay numéro yoo xam ne da koy dugal ay numéro yéen boo ko ci dugalee na la leer ni yaa ko dugal sa banque yow xiyam te loo fa def yàlla nee na amaa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu loo fa def da nga ko fa fekk incha allah kon daal barabu yàlla ngi noonu daara Koki daara yàlla la si ma sax lu kenn miraasu ko ndax bàyyiwul li ñu miraas bi mu génnee àdduna comme laa yoxoon rek daxalu fuqaraa ila dunya wa kama daxalu minha xaraju noonu la bàyyiwul dara lu ñu xool mu bidi daara jee moom ndeysaan mu njabootam bu tedd gu sell gu laab googu sax yéneen bi nelawee lañ muy morso def kenn ko jox la ci benn poosam dañ la fekk mutu juróom fukk léppam da ko joxoon yàlla subhanahu wa taala ngir rek nit ñi baax nit ñi sell nit ñi jub nit ñi tedd nit ñi coono yi ñuy dund loolu leen ko teg mooy réeri l'islam leen ko teg mooy colon yu bon yi fi nekkoon coono yooyu teggee ko moom foofu la nekkoon ngir la gërëmal yàlla daana wax naan bu ma amoon li ma bëgg rek man damay jàngal donga bi di ko fay di fay yaayam di fay baayam jàngal ko am xam-xam bu dënnam yaa weeku mu saf sàpp yàlla xam yeewu xam àdduna ñu tàggoo bi giseet ba yemal xeer waaw ndax kenn lay wut ngërëm mooy borom bi subhanahu wa taala te am na ngërëmal yàlla nag am na ngërëmal yàlla alhamdulilahi rabbil alamin waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa mbokk yi di leen iddowoon ci seen bi Azahra TV xanaa di leen tax dig daje ci seen beneen émission asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون